allo waaw may boy naka safarisation gi yaa ngi ci kawam mais dëgg guma la de ana sama paasu màggal. waaw papa Suluxu nga baal ma nag ren moom xam naa danga ma koy jéggal quoi. mais boy yëfu tas yaakaar yi mooy yan. waa Malick sànq ba léegi ñu ngi taxaw fii di xaar oto ana oto yi jëm Touba bopp. waa papa oto moo manqué tamit nit ñi dañuy dem Touba mais lu ñu am oto bul wax dara. mais Malick kër gi ñuy dal mbaa am na lekk gu bari rek ay macaroni ak ay sauce yooyu man duma dal kër gu amul ay fruits ak boisson de. waaw waaw na njarum soo yeeg lépp di dàq kay dama lay teel a wax sama bopp kay comme que yaa jël décision yóbbu ma kay ne lépp leer. waay da ngay laajte am na lépp papa yow kay bul wax dara xaaral rek ba ñu egg bis ba la di ñëw dafa mel ni Touba la jëm de. et chauffeur ancien combattant nga yab de dawalal normal nag daw nànk dal nànk te nga jël péage bi ila Touba waaw waaw. et chauffeur soo eggee Pout nga may ma jënd mango de waaw waaw damay yóbbaaleel waa Touba Serigne. et chauffeur maa ngi si jumaa ji rek foofu waaw ci côté bi alhamdulilahi rabbil alamin agsi nañu ci dëkk bu sell bi. Malick jëlal sa téléphone nga photo ma dugal ma WhatsApp ak Facebook bind bien arrivé à Touba comme ni ko gars yi di defee. waay magum jëm bu toll yow nga bëgg fi nekk naan ma ay bien arrivé à Touba. moo ngi guddi de papa nañ dem gaaw. waay man de si suba ba léegi maa ngi ndékki bi mooy sama 3e ginaar. waay kii marine bi saf na de ëpp tëllaw. e yaay Fall lekk naa ba suur laax moo des laax indil leen ma laax bu am soow bridel ak ay raisin. uf kii arawam bi dijj na de waay waa Touba nag ñoo mën a togg laax. waa kii mu ngi nelaw di yow papa papa yow yor gi ñëpp nekk ci jumaa ji di ziyaar ka ñaan seen soxla nga tëdd fii di nelaw. ban heure moo jot xaar ma ñu dem Malick. yow yaa lekk ba mënoo taxaw nii papa. du loolu dem Malick soo bi man naan moo may niirloo may ma loxo ma jóg ñu dem. waaye xam nga ni duma la yóbbu ak ni nga mel nii waay. dama fi bàyyi de. mais papa doo bàyyi sama tànk ci lu muy def nii. dangaa bëgg ma bàyyi sa tànk ah. waaw. ok grawul léegi demal ci yaay Fall nga ne leen paa bee nee na ngeen jox ko benn plaatu laax wax ko na soo bi am raisin ak ay fruits dégg nga.